gis nga Luis Guillaume Moutet waaw bi ñu créé AOF dañ ni loi ya am maanaam laïcité ba nekk fële dañ koy indi ngir ñi nekk fii man cee sukkandiku ba nekk France waaw ñu indi ko muy loi yoo xamante ni dëppoowul ak l'islam juróom-ñaari colonie yooyu nga xamante ni ñoo composé AOF dañu fa tànnoon benn sëriñ woolu leen muy Mauritanie ñii ay naar lañu ñii ay malien ay ivoirien ay guinéen ñu ñëw mu woolu leen ba mu yónnee convocation yi nag convocation bi jëmoon ci sëriñ bi ñee meroon ci ni fayetuñ nu impôt te ñu ngi yët sëriñ bi ay addiya ñoo gàllankoor convocation ba sëñ bi jotul convocation ba pare nag comme nëbb nañu convocation bi ñu ni Moutet ñu ngi woo ñëpp de danañ wis ba mu des Cheikh Ahmadou Bamba tegu la fenn du ñëw ñooñu nag bañ ñëwee dañu leen a gaaral ni leen loi yii kat moom la ñu bëgg yéen ngeen tërlu ngeen signé ni ànd ngeen ci lu ci mel ni daganal ngeen nit ki ñu jox ko autorisation muy jaayum ñoll muy sàngara débit de boisson ak lu mel ni jox jigéen carte woow dana ko may muy jaay boppam te ak yu mel noonu sëriñ sa ni ñoom loolu duñu ko signé ndax lii dëppoowul ak l'islam charia dëppoowul ak l'islam lan la gouverneur wax daf leen ni baax na bu fekkee ne ngeen du ngeen ko signé li am daal mooy man am naa gaynde yu xiif yu nekk fii ci jardin des Sey benn da ngeen di signé signé wu leen ma boole leen ak gaynde yi ñoom ñu waxtaan ci seen biir ni sunu borom mi nu bumb bind de moo nu gën a jege sunu buubi xol yi bu nu ko signé bañ a faatu moo tax waaye du lu nu gëm te bu nu ko deful dañuy xaru waaw ñoom ñëpp ñu signé ñu bàyyi leen ñu ñibbi booba sëñ bi moom jotul convocation ba ñooñu ñibbee nag ña gàllankooroon ñu ni gouverneur lu ñu la waxoon ne woon leen Cheikh Ahmadou Bamba du ñëw mu daal di mer daal di woo commandant Ndar jox ko ab détachement ab armée ni leen dem leen jëli ko Mbàkke Bari bi sëñ bi yëgee loolu nag ci la yónni borom Daarul Mooti ba mu ñëwee sëñ Blaat mi ngi nu koy nettali ci woote màggalu 1979 xamal ko ni ko sëñ bi jotul sa convocation waaye bu ma demee sëriñ bi dana ñëw ci gàttal rek sëñ bi ba mu ñëwee gaaral nañ ko ni ko kat loi yi lañ bëgg nga signé ni ànd nga ci moo tax waxkat yi ma dégg ñu naan sëñ bi ba mu demee bureau ba ca Ndar bañ ko ne signeel dafa signé xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad ma ne leen xul huwa allahu ahad ak sóoratu Baqara ñoo ci am signé moom signé la rek yéen li ngeen bëgg a dugal sëñ bi mooy lan maanaam li tax ma tuddee ko véritable histoire conception bi ñu am ci tubaab yi li leen boole woon a sëñ bi mooy nañ bàyyi julli jàng alxuraan nangam ak nangam waaye bu fekkee ne dañ la signeel ni am na nga ci loi yi dëppoowul ak lislaam nga ni sëñ bi daa signé xul huwa allahu ahad allah lañ cey jublu mooy ni sëñ bi day wane ni yàlla kenn la na ñaari mbir yu bokkul la loolu il faut faaw ñu leeral ko sëñ ba bañ ko ne signeel sëñ bi daf ni du signé ñu wax ko la ñu waxoon sëriñ soose ni leen ni ko boo deful loolu ñu balaa genn sëñ bi leen bismillah ba ñu ko jëlee di ko yóbbu def naa sëñ kii Bousso maa xam sëñ Baaxi Bousso la ma ngay nettali ni sëñ bi moo wax ni bi ñëwee ba ci buntu kaafu gaynde gi waaw sëñ Modou Khari Bousso wax kay sëñ Modou Khari laay wax sallallahu alayhi wa sallam moo ni sëriñ bi taxawal mu jiitu la ci biir kaaf gi bi sëriñ bi taxawee garde baa ngi ko naan gaawal yàkkam di gaawal xam faatu ni mu mel bi sallallahu alayhi wa sallam duggee ba noppi nag ci la sëriñ bi dugg moom la sëriñ Moussa Ka di wax ni bisub keroog lañ ko génnee foofa yóbbu feneen mu fekk gaynde boobu fa ñu boole ko gaynde ga tëj leen booba gaynde ga mel ni xar mu gis borom kon
épreuve boobu sëriñ bi jaar na fa waaye nit ñi nañu génn ci seen xel ci ni tubaab bi li doxoon digganteem ak sëñ bi mooy bàyyi leen julli bàyyil woor bàyyil tubaab yi daal seeni intérêt seen nguur not gi ñu noteel lañ leen xamaloon ni leen Cheikh Ahmadou Bamba mi daa bëgg a xeex ak yéen jëlee leen fi jërëjëf loolu moo doxoon seen diggante nga xam ne loolu sëñ Moussa ay wax gaynde ga mel ne xar mu gis borom ba ba tey boo xoolee ci bayi di sëriñ bu mag bi am na fu mu naan fustu bi ak si samanin laa taksidu silatuhu waliya laanal asadu xam ne day wane ne lam jaayante woon ak boroomam lambut maanaam jot na ci njëgg te it gaynde googee dafa ñëw nooy lool fa kanamam nga xam ne kon da ngay gis ne sëriñ bi ci boppam sax moo koy waxal boppam waaye xëy na sabab yi nag lii nañ ko xamee wutoon lu ci bari da ngay dégg ñu ne la rek procès nangam dañoo woo sëriñ si jox leen nangam ñu wax mooy façon 84 sëriñ yeeg ay numéro 4 ndax sëriñ bi keroog ba muy wuy ji ca bureau ba ca Ndar fukki nit ak ñett ñoo fa nekkoon macha allah muy conseil privé bi juróom-ñeenti conseil lañ ak gouverneur mi président bi ñuy fukk directeur des affaires politiques sax bi ñu conseil bi toogee lañ ko woo mu ñëw dugg si ñu indi sëriñ bi ci bureau bi ñoom ñaar ak fukkee muy fukk ak ñaar ñu indi Duudu Sekk Boy Mokhtar mi interprète bi ñuy fukki nit ak ñett sëñ bi juróom-ñeenti waxtu la dugg ci bureau bi fukki waxtu ak benn yu tegal fanweeri simili la génn 1h30 2h30 2h30 maanaam conseil bi yëpp mais du ma ni procès bi waaye conseil bi yëpp conseil privé la woon ñaari waxtu ak genn wàll soo demee ci document yi mi ngi mel ni tribunal bu ñu waree atteli ba mbirum sëñ bi ba mu féetee boor ñu génne sëñ bi génne directeur des affaires politiques le directeur des affaires indigènes moo dugg si ngir budget bu ñu waroon a wote mbir ma noonu nii la demee